asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. xam naa ñu ñëwaat ci wàllu Israël ba léegi ndax waxoon naa ci fan yële ñu génn ne dañoo war a nekk pays observateur di fekk ndajey Union africaine muy mbooleem réew Afrique yi ñu fexe daal ba wutal leen ci ab ruq boo xam ne bi mën nañ caa toog léeg-léeg waxtaan di dox seen diggante wala yu demee noonu ñuy observer daal di xool li xew ci Afrique ak yëpp ak réew yi amal ay relation loolee waxoon naa ne Algérie lanke carré la defoon ak Afrique du Sud fii nu toll nii nag mbir mi ñu ngi ci waxtaan ndax day tabbi ci biir wala du tabbi ci biir waaye am na juróom-ñaari réew yi Afrique yoo xam ne ñoom nee ñu Israël moom bu ko kenn dugal ci Union africaine du fa dugg tey comme observateur wala ëllëg juróom-ñaari réew yooyu nag bokk na ci Algérie bi nga xam ne waxoon naa ko moom sax moo jiite xeex bi Algérie ci boppam moo jiite xeex bi Égypte topp ca Tunisie topp ca ak îles Comores mooy ay Comoriens yi ak Djibouti mu nekk ci corne Afrique bi Mauritanie gii ci sunu wet Libye ñii ñëpp daal ñi ngi naqarlu ki nga xam sax moo jiite président commission UA xam nga Tchadien la mooy Mahamat moomu nag daanaka genn wàll gi dañoo dagg tur wi ndax moom Moussa Faki Mahamat la tudd moom moo jiite président commission bi Union africaine moom nag moo jékki-jékki na bu xeet jékki-jékki rek daal ne daal Israël nangam ak nangam gaañi nag na ko lii wër te nekk ndax da ngaa yàkkamti te wërtoon na mën a demee noonu. te fi mu toll nii li jaaxal ñëpp nag mooy juróom-ñaari réew yëpp ñoom fàngaara lañ def di signé ko Sénégal daal mooy nekk réew moo xam ne moom ba léegi ñuulul xonkul waxagul dara ci Israël gii ba xam Union africaine gii daf ciy dugg waaw wala di ndax Union africaine. xam nga boo seetloo sax Koweït ak Jordanie ak Yémen ak Qatar ak Ligue arabe yooyu yëpp daal daanaka boo seetloo bi ñu waxee loolu ne annonce boobu bi nga xam ne dugg na ci dogal boobu ba léegi Algérie moom mësula nëbb kanamam na lii du fi amee tey du fi amee ëllëg ci benn communiqué la ko waxoon ci ministère bi ñu dénk wàllu bitim réew nga xam ne sax daanaka loolu ñaar fan ak juróom la woon ci weeru sulet wi nga xam ne moom lañ génn léegi nag am na ñoo xam ne daal am nañ xaatim nañ ab note de protestation maanaam daal di naqarlu rek li nga xam ne moo fa am yeneen réew itam di leen ci jàppale nag ci accrédité Éthiopie boobule siège bi nag foofu la nekk Union africaine waaye Koweït ak Jordanie ak yu demee noonu ak Yémen xaw nañoo kii daal xaw nañoo mel ne daal ñu ngi jàppale loolee itam mu nekk mbir moo xam ne mi daal mbir mu doy waar la ci wàllu Israël ak réewu Afrique yi. ñi nga xam ne nag dañoo nekk ci réew mi te nekk ci jeneen diine xëy na jooj yonent yàlla Iisaa noonu lañ leen mën a duppee ñoom ci wàllu Covid bi am na dogal yoo xam ne seen kilifa yi ci seen jàngu yi jël nañ ko nee ñu faatu la mort mënta ñàkk nit moom mënta bañ a faatu waaye jamono yi faatu gi bari na takkar naa seen bar na lool ñoom nee ñu rob bi ñuy rob ci seen armeel yi mënatuñoo may ñëpp ñëw fekk seen rob boobee. lu mu gàtt daal kilifa yi ci nekk nee ñu ñaar fukki nit ak juróom du ko romb 25 personnes daal armeel yu ne ndax nag am nañ say armeel fii ci biir Sénégal yooyu armeel yu mel ne yu nekk fële ca Bel Air yu nekk fii ci corniche bi yëpp seen i sëg la waaye ku ci amati mbokk moo xam ne mi nee ñu faatu na te bokk ci diine jooju buñ koy robi daal ñaar fukki nit ak juróom du ko romb asalaamaaleykum. réew yi ma waxoon léegi nag mu mel ne Koweït gi ma waxoon léegi Jordanie Yémen ak Qatar ak yooyu ñoom ak Ligue arabe dafa mel ne daal dañoo jàppale Algérie ci xeex bi muy xeex ndax Algérie moom dafa wax ne lii daal Palestine rey gi ñu leen di rey maate gi ñu leen di maate di leen moxoñe ku wax ñu bombardé la te benn réew du ci nekk di wax Israël nangam ñu ñëw bëgg a tàbbi ci réew Afrique yi bu ñu ci àndee kon day mel ne dañoo ànd ci noot gi ñuy noot Palestine loolu laa bëggoon a jeexale lan ci ay tënki xabaar incha allah jërë ngeen jëf. من كل شيطان وجن وبشر